est-ce que mës ngeen toog yéen kese seen biir nekk ngeen dégg ay bruit yu bizarre ay bruit yoo leen xamante ni mënoo leen ko expliquer mais pour dalal seen xel ngeen ne peut-être ay ginax la rek wala leneen. bu fekkee ni genre affaire yooyu noonu mës na leen dal dama leen di conseiller vraiment bu leen déglu histoire bi ndaxte beneen yoon boo leen déggee genre bruit yooyu noonu damay ragal ni seen xel dootul mës a dal. kon boog benn affaire laa leen mën a wax bu fekkee na ngeen dégg bu leen seetaan vidéo bi. ok suñu première histoire bi nag benn abonné bu tudd Anna moo ñu ko envoyé moom nag étudiante la fële ci université Cheikh Anta Diop. moom nag moo ngi deuxième année faculté médecine maanaam def na fa ñaari at première année bi nag sonnoon na loolu ndaxte fu mu dëkk ak université bi dañoo xaw a sorante. Anna nag loolu arrangé tu ko woon ndaxte deuxième année bi dafa bëggoon concentré wu looloo tax mu loué benn appartement alentour université bi magam bu góor bu nekk Europe moo ko daan fayal. léegi nag gars yi bu fekkee ni comprendre ngeen partie bi yëpp il faut ñu delluwaat ci ginnaaw ndaxte am na benn affaire bu mu leen nëbb depuis sànq affaire bi nag mooy Anna nan la gisee appartement boobu maanaam nan la def ba loué ko ndaxte xam nañ Dakar logement nu mu jafe. comme noonu leen ko waxee il faut ñu dellu ci ginnaaw pour nga gën a comprendre loolu wante duñuy sori 2 semaines avant Anna ak xaritam ñoo ngi ci plage bi toog di waxtaan moom nag da ko doon expliquer que amul temps di seet appartement ndaxte école tijji na te en plus ba sii di ñëw daa war a delluwaat seen kër pour préparer benn xew moment yooyu noonu exactement la benn xale bu jigéen la leen jege si ci la waxee Anna côté yeneen laa toogoon dégg naa début sànq li ngeen doon waxtaan yëpp mu ne leen bu fekkee ni comprendre naa li ngeen di wax yëpp problème logement ngeen am heure yi Anna ci la ko tontee waaw ku jigéen gi ci la leen expliquer que ni kër bu mu dëkk da am benn appartement bu ñuy loué bu fekkee ni Anna loolu intéressé na ko na jël numéro am après dina ko ku jigéen gi bu mu jëlee numéro Anna noonu la tourné rek mu dem xaritam bi commencé naan yow dal nga si de yow moom am nga chance wante moo ngi fixé xale bu jigéen bi di dem xaritam bi ci la ko ne yow laay waxal Anna ci la tourné waale xool ko mu ne yow kii nii xaw na bizarre de xaritam bi leen kii dala doon jàppale rek yow moom da nga sikk. Anna ci la ko tontee foofu mooy de parce que kii nii bu mu ñëwee si ñun daanaka suñu côté la toogoon waaye fàttalikul bu ñu agsi kenn newu fi loolu lay firnde kii waxul dëgg xaritam bi ci la ko waxee non peut-être ñun bu ñu doon wax ci la ñëwee toog suñu ginnaaw. Anna bi mu dégloo xaritam bi ci la ne peut-être loolu ci la fàttee loolu yëpp ñu continuer seen waxtaan bu ñu paree Anna nag war a dellu seen kër mu ne moment bu mu doon nar a jël bus bi rek fekkante ne xaritam dem bu yàgg portable am sonné Anna bu mu xoolee xàmmewul numéro bi noonu la décroché kooku bu mu ne allo rek automatiquement ci la xàmmee baatu ko jigéen ku ñëwoon si plage bi. noonu la ñuy nuyantee ñu waxtaan lu yàgg Anna nag commencé jaaxle ndaxte ba tey ko jigéen ki waxul lan la ko woowee. Anna nag ci la ko laajee question bi mu ne yow loo may doyee lu tax nga woom ku jigéen ki noppi lu yàgg ba si yàgg rek mu ne non dama bëggoon dégg sa baat rek. Anna question boobu noonu choqué na ko ndaxte kàddu yooyu noonu dañoo xaw bizarre loolu. Anna ci la ko waxee loolu kese moo tax nga woom ku jigéen ki neewaat ko waaw rek noppi waaw. Anna xam na ne heure yi waxtaan bi muy commencé bizarre ndaxte ku jigéen ki lu muy doxalee normal noonu la jéemee changer sujet pour ñu wax si leneen mu ne ko appartement bi léegi nag nu muy demee ku jigéen gi ci la ko expliqué que ni appartement bi dafa disponible il y a 3 semaines wante xamante nag borom kër gi ku ñëwee rek incha allah dina ko jox. Anna ci la ko waxee da may teetal kër gi wala nga envoyé ma adresse bi suba incha allah su mu amee temps dinaa ñëw wax ak borom kër gi. bi mu ko waxee loolu rek ku jigéen gi neen waatal suba da ngay ñëw tontu bi jaaxal Anna comme xale. Anna nag xamoon na ne depuis sànq femme bi dafa bizarre mais fii nii moom dépassé na beneen niveau waaye sur le moment à part ñaaw njort Anna amu si leneen bu mu paree wax ak dame bi ba mu jokk adresse bi ci la coupé portable bi. journée boobu yëpp ba muy dem tëddi loolu rek la doon xalaat wante bu mu yeewoo muy woo xaritam pour wax ko mënul ñëw ko ndaxte daa war dem wax borom kër gi ngir looy appartement bi wante bizarrement jour boobu noonu jotul xaritam bi affaire bi nag xaw na ko déstabiliser ndaxte bëggoon na ni bu ko waxee xaritam bi bàyyi lépp pour ànd ak moom. ci la préparé woo def lu mu war def yëpp ngir dem seeti borom kër gi. bu mu demee ba àgg si bunt kër gi Anna ci la génnee portable am pour woo xale bu jigéen bi wante bizarrement numéro bi daa injoignable. Anna nag jaaxle na loolu ndaxte ku jigéen ki moo ko war a jàppale ndaxte nee na xam na borom kër gi. ci la ko ne di insister mu woote appel yu bëri wante à chaque fois même affaire rek numéro injoignable. Anna bu mu wootee ba sonn jotu ko ci la décidé dugg mu ne de toute façon sax ku jigéen gi fii la dëkk du ñaaka moo gis ko. bu mu àgg ci biir kër gi ci la dajeek benn waay mu laaj ko borom kër gi fu mu nekk waaye ci la ko expliqué que ni ku moom immeuble bi dëkku fa seen kër moo ngi si ginnaaw koñ bi. Anna nag ne ko bon man foogoon naa ne fii la dëkk de ndaxte ku ma waxal fii nii la ma teetal waa ji nag ci la ko ne ginnaaw koñ bi la dëkk de boo bëggee tey mooy yóbbu la fa ndaxte côté boobu laay jaar. Anna ci la ànd ak waa ji bi ñu nekkee si yoon bi nag ñoom ñaar ñu commencé di waxtaan Anna ci la waxee waa ji man appartement laa ñëw saa jël. Anna mu waxee loolu waa ji taxawaat xoolaat ko Anna ne ko lan la waa ji ci la ko ne foo jëlee appartement Anna ne si immeuble bu ñu jugee waaye ne ko non foofu noonu amul appartement bu libre te lu ma lay wax ni xam naa ko ça fait plus de 3 ans maa ngi fay dëkk
te ñu fa nekk yëpp xam naa leen. Anna ci la xoolee waa ji mu ne loolu lu mën nekkee pourtant am na benn xale bu jigéen bu ma nee am na appartement bu disponible foofu noonu. waa ji ne ko xale bu jigéen kooku nu mu tudd. Anna neen man xaw ma turam de parce que plage dama fekk rek mu ne ma immeuble bi am na appartement bu disponible. waa ji xool Anna mu ne peut-être mun na nekk parce que temps yi lu may nekk si kër gi bëriwul mun na am ku fa génn fan yi te yëguma ko. Anna ci la waxee waa ji mun na nekk kay bu ñu doxee quelque temps après rek ñu egg ci buntu kër paa bi waa ji nee na dugal fii nii la man maa ngi continuer. Anna ci la ko nee merci mu dugg ci biir bu mu egsee noonu la saafanteeg waa kër gi ñu wool ko paa bi noonu lañ toogee ñoom ñaar. Anna nag ci la ko expliqué comme moom étudiante la fu mu dëkk dafa sori loolu tax mu bëggoon fi benn appartement te d'après liñ ko wax paa bi am na benn appartement bu mu war a louer. Anna bu mu paree wax paa bi taxaw rek xool ko di ko fixé. Anna jaaxle lool ci la ko ne papa lan la paa bi ci la ko waxee mu ne yow noo mën a xamee damay louer appartement parce que kii néew ma benn annonce te waxuma dara sama course kon information boobu noonu foo ko mun jëlee kenn xamu ko à part man. Anna nag paa bi bu mu waxee loolu mu jaaxle lool ci la ko expliqué que ni am na benn xale bu jigéen boo koo wax. paa bi nag ci la bamtuwaatee mu ne yow xanaa doo dégg dama la ne à part man amul keneen ko xam ni am naa appartement bu. Anna nag maman yooyu noonu tiit na loolu paa bi nu mu koy xoolee ak ton bu mu jël loolu yëpp yokk na ko pression. Anna ci la ko waxaatee même chose am na benn xale bu jigéen bu mu ko wax paa bi ci la ko ne ku jigéen kooku noonu fu mu dëkk mu ne ko si biir immeuble bi mu ne ko nu mu tudd. Anna neen xaw ma turam paa bi ci la gën a fixé Anna mu ne sama doom sa wax ji leerul la te nga wax lu leer ñu dem suy yoon. Anna nag moment yooyu noonu tiitaange ak rus ñoo ko jàpp mënul expliquer paa bi clairement nu mu ko xamee. Anna ci la fixé paa bi rek ñoom ñaar ñuy xoolante ba si yàgg rek paa bi commencé di ree mu ne dama la doon napp rek xam nga man dama bëri wax xam naa dama ko wax ba kenn dégg dama la doon tiital rek mais maa fi yow tàppal nga de. Anna moment yooyu noonu la commencé amaat jàmm ndaxte tiitaange bu métti moo ko jàppoon. après loolu moom paa bi ñu kon ne di waxtaan ci la ñu waxee si paiement bi lépp lu muy demee si kër gi règle yi ñu wax lépp daal ba ñoom ñaar ñu déggoo léegi fay bi rek moo des pour Anna ñoo dégg si. Anna noonu la jugee pour dem moom paa bi dañoo déggoo lendemain bi daa war a ñëwaat pour mu def visite xool appartement bi te arrangé na ko. paa bi bu mu gungee Anna ba mu egg si biti rek ci la ne sama doom sama xel bon na loolu wante mosuma fàttaliku fu ma waxee ni appartement bi disponible waxuma ko fenn te ku fa nekkoon barki démb la génn te daf ma bett ndaxte kooku noonu dafa amoon avance 3 mois mu jéggi saa rek lem bagage am rek dem yoonam te jaabi appartement bi sax démb la ma ko delloo loolu tax yow sa ñëw jaaxal ma loolu. mais kon yow doo mën a xamee ni que appartement boobu noonu dafa libre ba tey loolu rek ma jaaxal. Anna ci la waxaatee paa bi même affaire am na benn xale bu jigéen bu ma ko wax paa bi ci la tontoo kooku moom war naa ko gis pour mu wax ma fan laa waxee affaire bi ndaxte temps yi daa mel damay naax de damay dox di waxtu. après loolu ñoom ñaar ci la ñuy kaf ree après ku nekk dem waaye Anna si yoon bi loolu rek la doon xalaat looloo tax sax mu jëlaat portable am composé waat numéro ko jigéen ki woo ko wante ba tey mënu ko jot ndaxte numéro injoignable lay affiché. Anna ci la demee école dem continuer journal après mu dellu seen kër lendemain bi ci la delloo ci kër paa bi mu ànd ak moom dem xool appartement bi mu ko gisee lépp ko arrangé loolu tax une semaine après mu fay paa bi mu ñëw installé si appartement bi commencé na dugal ay bagage am wante ba tey nekk fa di fa fanaan mën na lu ëpp 2 semaines bagage yi la doon andi di ranger. waaye loolu yëpp à chaque fois Anna bu ñëwee si kër gi day bàyyi xel ko jigéen gi wante du ko gis loolu jaaxal ko loolu. ku jigéen gi depuis bu mu ko gisee si plage bi ak bu mu waxee ak moom portable gisatu ko comme si existé wul te moom d'après lu mu fàttaliku ku jigéen gi da ko newoon si immeuble bi la dëkk loolu te à chaque fois benn appartement bu tijjeekoo rek da siy bàyyi xel waaye ba tey gisu fa ko jigéen gi affaire bi jaaxal na ko loolu. en plus numéro bu mu doon wax xale bu jigéen bi si portable temps yi moo ngi sonné defatul injoignable waaye à chaque fois bu wootee day sonné ba coupé kenn du ko jël. Anna nag moom ci la commencé bëgg a fàtte histoire boobu noonu yëpp yàlla def ba jour bu mu war ak ñëw fanaan pour la première fois ci appartement bi jour boobu noonu normalement du moom kese moo waroon ñëw ndaxte xaritam la doon xaar wante malheureusement xaritam bi dafa jàppoon. Anna moom kese moo war tëdd ci appartement bi mais affaire bi dérangé wu ko ndaxte moom yàgg na tëdd moom kese. léegi nag gars yi à partir de côté bi bëgg naa ngeen déglu bu baax ndaxte histoire bi mun naa ne fii la commencé mais balaa ñoo continuer bëggoon naa ne ngeen aimé vidéo bi di aimé di gën a bëri loolu moom gën a firnde ni que bëgg ngeen histoire abonné yu may raconté nii. léegi nag bu fekkee ne bës ngeen ci bouton bi ñu continuer. Anna nag si premier jour am si appartement bi la commencé dund affaire yi doy waar ndaxte bu mu waajaloon pour tëdd nelaw rek ci la déggee benn baat bu sew bu naan looy defee. Anna bu mu déggee baat bu sew boobu noonu tiitaange ci la ko jàppee mu jugee toog ci lal bi ci la commencé di yuuxu si appartement bi kooku kan la ku fi nekk waaye kenn tontu. waaye Anna leer na ko ni am na baat bu muy dégg te fu mu jugee daa mel ni côté boo leen xamante ni lumière bi dafa egg dafa xaw a lëndam. Anna jàpp na ni baat bi fa la jugee loolu tax mu toog si lal bi fixé fa ci la jëlee portable am mu taal lampe bi jëmale ko côté boobu noonu
waaye dara neew après loolu noonu la toogee ci lalam muy fixé côté boobu noonu rek ba si yàgg rek mu ne peut-être dama xaw a sonn rek xam naa ni baati yëpp sam bopp la jógee noonu la dalalee xelam mu tëdd nelaw jour boobu noonu waaye Anna bu mu doon tëdd nelaw la xamuloon que problème am yëpp ñoo ngi door a commencé ndaxte après jour boobu noonu appartement bi à chaque fois Anna da si dégg ay baat waaye lu ko jaaxal baat yu muy dégg à chaque fois waxee duñu bokk yenn saa dañ koy ne waroo fi woon ñëw def nga génnal kër gi genre wax yoo la xamante ni day avertir Anna moom na après loolu 3 semaines jàll nañ wax yi commencé nañ di ko sonal ndax tii mënatul suivre cours normalement ndax ñàkk nelaw moom nag moment yooyu noonu jaaxle la loolu xamatul lu muy def bëgg na koo xaritam wante ragal nga ni du ko gëm loolu tax mu am idée jël portable am commencé di enregistrer bu muy nelaw heure bu mu jotee ci la jëlee téléphone am teg ko si wetu tànkam noonu la nelawee mu bàyyi enregistrement bi di daw bu mu yeewoo ci lendemain bi portable la njëkk a jël commencé di déglu premier minute enregistrement yi amul dara lu ko jaaxal ndaxte même bu doy waaree yàgg na ko dégg appareil bi ngelaw ay mur yi xoos dara loo xamante ni mën na jaaxal Anna ci la décidé avancer enregistrement bi tuuti rek ci la déggee benn baat bu nem waxoon naa la ko léegi moo ngi ñëw mu déggee loolu tiitaange ci lu ko jàppee waaye lu ko gën a jaaxal baat boobu noonu xàmmee na ko ndaxte kuy wax nekkul keneen ku dul ku jigéen ku mu dajaloon ci plage bi Anna bu mu déggee loolu xolam mooy commencé di tëf-tëfi ba si yàgg rek mu dégg si enregistrement bi nit kuy daw ci biir appartement Anna bu mu déggee loolu yëpp si enregistrement bi foog na amatul leneen lu ko mën a jaax waaye daa fekkante ne xamul loolu si toog ndaxte après nit kuy daw gi rek ci la déggee boppam muy wax yow arrêté li ngay daw dama war a concentré wu waaye moom fàttalikul fu waxee loolu ndaxte comme ni ma leen ko waxee woon Anna dafa tëddoon nelaw di enregistré kon moom mënuloon wax li waaye na exactement la Anna xamee situation yi ñoo ngi koy dépassé ci la jógee dem xëppoo rek mu daw dem école pour gisante xaritam won ko lépp waaye Anna lu mu doon gën a ragal moo ko dal ndaxte xaritam gëmu ko benn yoon lii nag gars yi balaa ngeen commencé di juger xarit bi ngeen naan dafa soxor wala leneen bàyyi leen ma expliquer leen Anna nu mu mel bàyyi leen ma wax leen jikko Anna nag mooy say xarit boobu boo la xamante ni sérieux tout le temps moo ngi tooñ ñun ñëpp xam nañ xarit bu mel noonu wala mu nekk ñun soo lépp pour expliquer leen xarit boobu noonu bu leen andilee genre histoire bu mel noonu du neex a gëm ndaxte da ngeen di ne kii am na lu muy waajal loolu nag moo dal Anna ak xaritam te moom la moo ko gën a sonal comme ni ma leen ko waxee sérieux wul loolu tax même bu muy expliquer histoire bi xaritam bi bu ko nee da ngay fen di ree moom tamit si boppam mënul empêché wu di ree bref dama leen wax loolu yëpp pour ngeen gën a comprendre lu tax xaritam bi gëmu ko mais bu leen fàtte Anna moom tamit yor na benn enregistrement noonu la ko génnee mu woon ko xarit bi mu ne déglu bu baax ndaxte enregistrement bi démb si guddi bu ma doon nelaw laa ko jël xaritam bi bu mu ko commencé déglu ba tey dafa jàpp ni piège mu ngi xool Anna rek di ree ba si yàgg rek bu dégg mooy baatu femme bu nekkoon ci plage lu mu doon ree avancé wu si kanam bi te portable bi gën a déglu ci la siggee xool Anna mu ne lii yëpp sa appartement la xewee démb Anna ne ko waaw xaritam bi nag moment yooyu noonu la ko commencé gëm Anna kontaan loolu ndaxte au moins am na nit bu mu mën a waxtaanal ak problème yi mu am yëpp après jour boobu noonu lu mu waxtaan ak xaritam am na njëriñ loolu ndaxte Anna kër xaritam lay fanaan bàyyi na tëdd ci appartement bi waaye loolu yëpp c'est provisoire pour le temps que ñu ut ay solution ndaxte Anna xaritam bi commencé nañ def ay recherche ci appartement boobu dem nañ sax ba gisaat ku fa njëkkoon dëkk te d'après kooku lu mu leen wax dafa doon dund exactement lu Anna di daj heure yi ci appartement bi maanaam dafa doon dem di dégg ay baat ay nit yu daw ci biir appartement bi dem na sax ba benn moment bu yeewoo yaram bi day mel dañ ko gëj wala mu dox ba si yàgg rek mu mel am na ku nekk ci ginnaawam di ko buux affaire di dem di répété wu di gën a dangereux ba commencé di lor kaaraange mu toog ba benn moment mu xam ne bu continuer dëkk ci appartement bi daa nar a faatu loolu tax mu delloo paa bi caabiam mu déménage waa ji nag wax na lu leer Anna mu ne ko bu fekkee ni yow bëgg nga sa bakkan rek génnal appartement bi nga bàyyi ko noonu Anna nag mënul def noonu mënul bàyyi appartement mu dem yoonam ndaxte magam bi daa fay ay weeri weer mais Anna xaritam bi seen recherche yamul foofu noonu rek ndaxte buñ laajee waa kër gi te amul garaaw lu fa mu sa xew ñu fa gën a yàgg tontu nañ leen lu leer ñu ne il y a 5 ans am na benn xale bu jigéen bu fa dee waaye police bu mu ñëwee dañoo doon dutewu ndaxte dañ ko rey wala daa xaru parce que jëkkëram da ko doon dóor yu metti ñu ñëw ñu fekk ko mun naan médicament yu bëri Anna xaritam bu ñu déggee histoire boobu noonu ci lañ laajee waa kër yi xale bu jigéen bi ban appartement la doggoon mais amul kenn si waa kër yi bu mun tontu exactement ndaxte affaire bi xaw na yàgg te fàtte nañ ko waaye lu leen leer mooy que ni ku jigéen ki ak jëkkëram 3e étage yi dëkkoon maanaam étage bu appartement Anna nekk Anna xaritam bu ñu déggee loolu ci lañ xamee ni forcément ci biir appartement Anna la war a nekk ndaxte daa mel ni phénomène yu bizarre yi foofu rek la xewee bu ñu laajee question yooyu noonu yëpp xaritu Anna bi ci la amee benn idée bu garaaw waaye waxu ko Anna ci la laajee ñeneen ñi mu ne est-ce que am ngeen photo ku jigéen ku gaañoo il y a 5 ans waaye ñu fekkee woon histoire bi yëpp ñu ne non amuñu ko waaye ñu ngi fàttaliku affaire bi génnoon na journal xaritam bu mu déggee loolu la ci la remercier waa kër yi mu ne Anna toppuma Anna moom jaaxle na loolu
comprendre lu tax xaritam soxla mooy photo ku dee il y a 5 ans laaj na ko si yoon bi lu tax mu soxla ko waaye xaritam bi mu ne ko topp ma rek bu mu eggee seen kër ci la jëlee portable am commencé di recherche ana nag moom ba tey dafa jaaxle comprendre xarit bi lu muy def nii xarit bi ko ne di recherche rek ba si yàgg rek xaritam bi kanam bi changé mu taxaw ana comprendre mu ne yow loo fa gis mais xarit bi mu ngi sëgg rek wante bu mu siggee xool ana mu ne kaay xool ana bu mu jëlee portable bi rek ci la gisee ni benn article journal buy décrit ay faits yoo nga xamante ni dëkkandoo ana histoire bu ñu waxoon la ana nag ba léegi comprendre ci la ne waaw histoire bu ñu nettali léegi lan la ba léegi comprendre ma ne xaritam bi ci la ko ne bàyyi article bi ngay lire xoola photo bu nekk suuf ana bu mu xoolee photo bi tiitaange bu fort jaabu ko gëmewul lu muy gis ci la xoolee xaritam bi mu ne waa kii nduroo na femme bu ñëwoon plage wa de xaritam bi ci la ko ne nduroowul de moom la ndaxte yaa ngi fàttali depuis jour boobu noonu man moom tegaatuma ko bët te yow nga ne benn yoon nga wax moom téléphone te depuis boobu ba tey mënatoo ko jot xaritam bi ci la ko waxee bu ñu sonal suñu bopp kii nii du nit ana moment yooyu noonu nag la commencé di réaliser xarit bi lu muy wax ndaxte bu mu xoolaatee photo bi amatul benn sikki saaka femme bu nekkoon plage wala ana ci la siggee mu xool xarit bi mu ne kon wax nga dëgg kii du nit moment yooyu noonu ana xamatul lu muy def te moom suuf la choc xaritam bi ci la ko ne appartement bi boo fay delluwaat pour jëlaat sa bagage kese lay doon ndaxte léegi moom wóor nañu à 100% bi fa nekk moo ñu dépassé te xaw ma nag lu tax affaire bi visé la personnellement ndaxte bu ñu xoolaatee moom moo la andi ci appartement bi ana nag bu mu dégloo conseil xaritam bi ci la comprendre vraiment il faut mu génn appartement bi ndaxte comme xaritam bi ni mu ko waxee affaire bi moo ko fa iri kon xamul lan la koy waajal ana nag noonu la proposé xaritam bi bu subaa mu gunge ko pour mu jël bagage am delloo ko seen kër xaritam bi ci la nangoo lendemain bi dem nañ ci appartement yi pour commencer déménagement waaye du ñoom ñaar kese ndaxte xaritam bi daa àndaale rakam ak ñeneen ñaari cousin am yu góor loolu moo leen def 5 nit ci biir appartement bi ñuy génne ay bagages mais il faut mu xamal leen ni ana xaritam bi pour bañ leen tiital waxuñu kenn am na lu xew si appartement bi bu ñu commencé génne ay bagages yi ba presque lépp a jeex à part quelques meubles rek ñoo des moment yooyu noonu fekkante ana xaritam ñëw ñu suuf pour xool bagages yi tegu nañ bu baax moment yooyu noonu exactement rek la ñu commencé dégg benn baatu nit bu yuuxu yu métti ana automatiquement ci la xàmmee baat ko yuuxu ndaxte benn cousin xaritam bi la waaye comme ni ma leen ko waxee si suuf lañ nekk ci lañ dawee yéeg pour xool lan moo xew bu ñu duggee ci biir appartement bi exactement noonu la ñu fekkee ni cousin bi tëddee suuf di xataraayu mais ba tey moo ngi yuuxu ana ci la commencé di laajte ñu fa nekk lan moo xew lan moo ko dal waaye ñoom ñu ne xamuñu ana ci la poussé ñu fa nekk yëpp mu dem si cousin bi mu ne yow lan la looy yuuxu wax ñu lan la cousin bi ci la ko tontee mu ne am na ku ma xëpp lu tàng ana lu tàng mu ne waaw am na ku ma xëpp ndox bu tàng ana nee na pourtant yow tooyoo de nan leen la mën a xëppee ndox bu tàng te sa yére yaa ngi woo ko cousin bi tontuwul sax mooy konne di yuuxu ana nu mu ko xoolee xam na ni kii moo ngi souffrir dëgg-dëgg ana ci la ko laajee fan leen la xëpp lu tàng mu ne ko sama yaram yëpp ay tàng ana moment yooyu noonu jaaxle ndax di muy xool cousin bi gisul lu lakk si moom wala au moins sax yaram bi commencé di xonk waaye dara mais moment boobu noonu fekkante ni xaritam bi moo ngi taxawoon si ginnaaw ci la ñëwee si cousin bi rek yëkkati yére bi xarit bi bu mu defee loolu rek ñu nekkoon ci appartement bi yëpp tey seen gémmiñ ndaxte yaramu cousin bi yëpp a xoolee ko comme si dañ ko lakk ba mu ñor ana moment yooyu noonu choc jàpp na ko ba xamatul lu muy def ndaxte musul gis lu mel noonu ci lañ ko jàppee ñoom ñëpp ñu yóbbu ko si pharmacie bu gën a jege waaye bu mu àggee pharmacien yi ci lañ leen conseillé ñu yóbbu ko hôpital directement ndaxte kii nii lu mu soxla dépassé na leen noonu lañ ko jëlee jàllale ko hôpital bu mu eggee ba médecin yi xool ko comment di ko traité ci lañ laajee kan moo ko def lii waaye ñoom ñëpp ñu ne xamuñ dañ ko fekk si néeg bi muy yuux médecin bi ci la leen xamalee ni que kii nii dañ ko bëggoon rey ndaxte lakk-lakk bi sori na trop si yaram bi te police bu intervenir mun na jàpp ku ko def pour tentative de meurtre waaye malgré docteur bi lu mu wax yëpp ñoom nee na xamuñu ku ko def ndaxte cousin bi moom kese moo nekkoon ci biir appartement bi moment boobu après loolu docteur bi ci la demee waa famille bi yëpp ñëw ñu expliqué waat même version loolu bu mu jàllee ba cousin bi génn hôpital si même jour ci la ana xaritam bi dem ci moom laaj ko lépp lu mu demee cousin bi ci la leen expliqué que ni moment bu affaire bi mu koy dal dafa doon lem tapis bi ci la gisee benn xale bu jigéen taxaw ci biir néeg bi moom nag jàppoon na ne xaritu ana loolu nag xaw ko jaaxal ndaxte depuis bu mu eggee si appartement bi mosul gis ko jigéen gi noonu nag la commencé avancé néeg bi mu laaj ko te xaritu ana la waaye ku jigéen gi bougé wu bi mu demee ba nar a dugg rek ci la sentir ne am na loxo bu tegu si mbagg bi bi mu gëstoo pour xool gisul kenn noonu la tourné waatee rek ci la sentiree si bopp bi ko am na ndox bu tàng buñ koy xëpp ci la commencé di yu ana xaritam bi bu ñu déggee cousin bi lu mu leen wax nii rek ci lañ commencé di xoolante ñoom ñaar ñoo xam nañ affaire bu nekk ci biir appartement bi moo def lii après loolu ci lañ ko delluwaatee pour jël bagage yi ñu génne woon pour yóbbu leen waaye ana xaritam bu ñu agsee nanguñu dugg ci appartement bi si suuf la ñuy yem ndaxte dañoo ragaloon am lu leen dal waaye ana xaritam bi bu ñu taxaw si suuf fekkante auto déménagement bi ñëw presque moment yooyu noonu defuñu dara à part xool bagage di yéeg ci oto bi ana xaritam bi ñoo fay taxaw di waxtaan
ba si yàgg rek xaritam bi arrêté lu muy wax Anna jaaxle lool mu ne ko yow lan la xaritam bi ne ko xoolal ci kaw terrasse bi Anna bu mu yëkkatee bopp bi xool fa noonu la gisee ku jigéen ku dajaloon plage bi taxaw fixé leen ñoom ñaar di leen xool di rëy Anna xaritam bi tiitaanga bu metti jàpp na leen ndaxte xam nañ ko jigéen kii nii nekkul nit ndaxte faatu na bu yàgg Anna xaritam bi noonu lañuy jógee sans daw ñu commencé waaxu yu metti ñu dem si camion bi laaj leen ba xam nañu fu ñu war a yóbbu bagage yi ñooñu ne leen waaw léegi nag gars yi presque histoire bi nii la jeexee ndaxte depuis après jour boobu noonu Anna tegaatul tànkam ci appartement boobu waxu appartement si boppam saa la bàyyi ndaxte da see jëlee benn traumatisme bu metti ndaxte mënatul tëdd nelaw moom kese si nekk quant à xaritam bi tamit même problème la am ndaxte moom tamit mënatul fanaan moom kese si nekk loolu pour war leen ni même bu fekkee ni affaire bi bàyyi na leen jàpp na leen psychologiquement mais histoire bi ku fi gën a sonn mooy cousin bi ndaxte yaram bi bàyyi na ay traces lakk-lakk gën a gars yi bëggoon naa leen laaj benn question par rapport ak femme bi ndaxte Anna amu si réponse man tamit awma si benn réponse question bi lii la affaire bi tiital Anna lu tax à chaque fois bu koy feeñ mu jël apparence nit ku dee ndaxte bu leen ko fàtte Anna xaritam bi muy recherché dañoo gis ni kooku dafa dee man nag loolu moo ma jaaxal lu tax muy ñëwee ci jëmm jooju noonu dinaa leen seen commentaire yi ma xool yan réponse ñoo gën a logique ndaxte affaire bi daf ma jaaxal loolu léegi nag gars yi benn affaire laa leen di wax beneen yoon boo leen déggaate ay bruit seen nekk moytu leen bu baax ndaxte lu dal Anna mën na leen dal